tarikhu notel biñu la saran ci noton ñu gën ko xam ci colonisation liko bind moy jasib tubab yi ak suñu deretu mam yi li ci yeme moy ay beurep yu bare ci suñu rew niki ay mbeld ak l'école ak yenen ñoñu don ray suñu mam lañu ko darajaale ki ci gëna soxor ci ñom gën ci yor jikor trabu all moy gouverneur fédère ba moné day amna ci ño xamné ñongi wey diko magal donte def na fi ñaawteef bu nek ci diirep fukki at yu fédère bu nekkon gouverneur bir sénégal ray na fi ñent fukki junni nit di 20000 ci doomu rew mi ci diirep juroom ñetti wër japp lu upp ñaari témèr ci nit tek ci nangu seeni alal japp seeni dom yobbu len ci luñu daan dippé l'école des otages manam darap ñiñu japp mom ci bopam dal na fekke teyit ci ñu daan def ñaawteef yu reey yoyu la bokkon ba taxna mu bind ci benn bataxal kaddu yile ci diirep fukki fan lak nañu ay dëkk yu bare yu wër doxub taw yi nek ci Richard Toll tek ci nangu ñetti junni nak fanwéri fas juroom fukki mbam ak ay xar yu bari japp témèr ak juroom fukk ci ñom ray témèri nit lak ñaar fukk ak juroom ci dekk ba nopi xoxotal ñep lilé mo doon dundub fédère ray ak tej ay nit tek ci sacc seeni alal ci wéru janvier atup 1855 ci walup dimar fédère ba lak nafa dekk bu ñuy wax bokol ñaar fukki fan ak juroom ci wéru février atup 1855 fédère ba lak na ñaar fukki dekk ak juroom ci walo yu ci melni ndeer temey ndombo ñaacho ak keur mbay fukki fan ak juroom ñaar ak fukki fan ak juroom ñett ci wéru mars atup 1855 dekk yi di soye ni fas bi ne ñak aral jaran ak ndjajer yépp la fédère bi lak wéru mars atup 1855 dekk yi di marsa ak ndunba tamit fédère bi lak na len bakkel mu rafal ko juroomi fan ci wéru avril atup 1855 fédère bi tal na dekk bu ñuy wowe nayé nek ci penkup sénégal ñent téméré nit faatu nañu ci lak lak yoyulé ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru juin atup 1855 fédère bi lakati dekk yi di soxon ak ñatt amar fall ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru juin atup 1855 fédère bi lak na dekk yi di kilen ak ross fukki fan ak ñent wéru juin atup 1855 fédère bi soxna ay fétal ci ay nit yu nekkon ci boru horndoli ca damga ak ay yaq yu bari ci boru bakel tek ci lak kungal fukki fan ak ben ci wéru août atup 1855 fédère bi yaq dekk yi di tiabo ak kungel ñu ëpp ci ñafa dekkon mu lak len fukki fan ak juroom ñett ak fukki fan ak juroom ñent ci wéru décembre atup 1856 fédère bi dugg ci dekk bi ñik nek ca njambur nangu seeni alal tek ci lak dekk bi niki dekk yi di wadan ak baral fukki fan ak juroom ñett wéru mai atup 1859 fatik ak mbollem dekk bu ko wër fédère bi daf len lak gannaaw xaré logan dem wéru mars atup 1861 ñaar fukki dekk ak juroom ci digënté kel ak mexé la fédère bi lak ñi déewul ci lak lak yépp mu sox ay fétal sen kaw ñetti fan ci wéru avril atup 1861 kër ali ak mbollem dekk yu ko wër fédère bi nangu na sen alal tek ci tal séri dekk fukki fan ak juroom ñet atup 1864 dekk yi di bossayade ci fouta fédère bi dellotina nangu seeni alal ray seeni nit yaq seeni dekk liñu fi lim yépp ci ay ñaawteef teewul ci réew mi ñongi magal nit ku yees koku di fédère nga xamné ray suñuy doom sat ci seeni alal yaq seeni dekk way mo doon dundam ba taxna pong bi gëna siiw ci Sénégal nek ca ndar mom lañu ko darajaalé tek ci ab l'école ak ben statut bu ñu ñugg ci xolu dekk bi ci bërepp bo xamné mom tamit lañu ko dippé melni da fay kokkali ndar ndar yi ak mbollem doomu Sénégal di len fatali ñaawteef ak metit yi ñu dundu ndax nit soosulé guddik ñetti fan ci wéru septembar gannaaw ngelaw ak taw yu reey statut bobulé daan woon na ci suuf mu doon bunt ngir ñu jëlé ko
fofule niki ni ko ñu bari doon sako ci doomu rewmi nga xamne li len soxal moy jox nit ku ñuul ay yelleefam waye jeewriñ bi nga xamne mom lañu denk walu tiada ak ciosan ando ak maire bu saint louis delo ko ci beurep bi mu nek te statut bobule limu mandargal moy lak yi federal bi doon lak suñu dekk ak dekkani ak di fitnal suñu kilifa yi suñu doomu dekk yi mu daan toroxal ak ray ci gattal dal statut bobu da fay melni rek ñi magal suñu notel bi mu tegon suñu